Mayga dama borsa bi ma jaay neex na jar na jaama ñu ko junni foofu. kon gaan yow gis nga loolu. waaye gaan saa ay kay lu muy jaay man rek ko gis. mais Mayga defal ma foofu njëgu 10 000 waaye. loolu dina ma neex de. Mayga ma defal ma brochette 45 000 kese. salaamaaleykum Mayga naka waar gaan defal ma foofu njëgu 4 000 waaye brochette ah dama yaakaar dama am gaan. baay brochette yi neex na baay ah man de brochette yi baay maa ngi koy doo gis baay ah Mayga. patron naka mu. waaw. kii yàpp yi war naa ko sonn de yàpp xaj amul de. yàpp fas rek moo am. yow lan moo tax nga soof mais jëndal clients yi sax ñoom si yàpp fas bi lañ gën a sawar jëndal kay loolu baax na. jëndal yàpp fas bi baax na. waaw kon baax na kon. yow. comme yàpp boobu baax na. dégguma li nga wax yow. yàpp boobu baax na. waaw yàpp fas du loolu ngeen fiy jënd chaque jour. yàpp fas.